14 milliards moo loolu Mame Ndiaye naan damaa juumoon waxuñu ma woon loolu ma ni waa Mame Ndiaye station ma dem taala live douane taala live waa aéroport naan leen lii fu ngeen ko teg xam ci laa la woo ne la du lool dafa juum ma ne la jëkkul jaar mooy directeur bi mais dafa juum waa waxuñu ko loolu non loolu li ma ko ree barke Serigne Touba Mbacke maam naan damay bëggalaate waaye bëgguma naan ko damay dund dafa metti dafa sonn daw ba dee ta oo ma bonheur sama bagage yi ma sonn si ñu laaj ma 10 millions jagate Mame Ndiaye kenn laaju ko loolu gën nga valeur 10 millions 200 bi lañ ko laaj ko mu 300 dama reetaan bayraan waa léegi ñii nii fi ñëw 3000 yi ñoom moom fan lañ jógee xanaa maam daa fay yàlla baax na waaw mais mami nangu to yéeg kay mami yéegul kay nan lañ leen di jubóole ñu yéegul c'est que xam nga lan mooy problème bi lu ka bitalaay sa c'est que xam nga ñoom su ma doon ñoom jubóole du am parce que dañuy bàyyi ñoom dinañ jubóole seen bopp ku nekk boo demee ba sa mer giif peut-être am na ci koo xam ne peut-être meram giifagul mère Ndiaye jubóole woon na ci xew ma de waaye ba léegi non jubóoguñu parce que ku ci nekk sa mer giifagul nañ leen bàyyi ku ci nekk sa mer bu giifee dinañ jubóo te bu boobaa kenn du ci sonn mais ñaar bu ñu jotee nii bu fekkee am na koo xam ne meram giifagul même bu ñu leen bëggee jubóole mooy loolu portable bi moo fay yàlla nañ jubóo ñun de loolu la ñuy ñaan yàlla maam xol bi du jàpp Mamy Cobra amul problème Mamy Cobra nit ku baax la nañ jubóo àdduna amul benn solo xuloo moom mbalit la rek man mii des fois ma xuloo nit écartel ko wax ko ay bal bu taalee laa da ngay gis bëdi di bas nii muy jooy xuloo mbalit la billaay da ngay bëgg laat waaye bëggoo def faam lii dëgg la bëgguma ma zone Ndiaye tey sama xol neexul wala it ko duma ko woo ne ko sama xol neexul waaye fanta mbuub nag tubaarikàlla fanta mbuub jaal mbuub ak jaal caam jaal ma ca aéré dëbb na gàmmu gi de baa xam ne ñoom fanta bu ñu dematee Touba Baye Fall laay woo ndax mënuñu dem fanta xaw ma kan moo koy conseillé waaye conseil bu baax la am non dëbb na gàmmu gi vraiment li mu def nii geste bu rafet la macha allah li mu def nii rafet na trop non dëgg non fanta ak maam ñooñu jubóowu ñooñu xuloowuñu ñooñu dañuy sow biis Mame Ndiaye pare na ci xuloo bi bu yàgg fanta tam Mame Ndiaye rek la bëgg c'est que fanta copine bu fiir la fanta mooy xarit yooyu nga xam ne duñ la bëgg a partager dafa fiir dafa bëgg maam ba da koy fiiree dafa bëgg maam ba di ko fiiree xanaa xamoo fanta bu buur na yàlla kii la de ñii maam di àndal ñëpp gisuma ko ci gën fanta parce que fanta au moins li ko metti dina ko wax nit ku sincère la ko am franc parler la day wax li ko metti bu paree jàll ci leneen mais li bon nga am xarit boo xam ne xamoo lu ko naqari xamoo lu ko metti mu ngi lay ree chaque jour man dama ragal genre xarit yooyu mais man bëgg naa xarit boo xam des fois may gis vrai jikkoom bu ma ko defee dara mu mer wan ma ne ma lii nga ma def metti na ma après bu ci pare ci jàll leneen fanta bu meree day ñëw ne lii naqari na ko danga koy gis ci kanamam day tàllaay fa mu wax ay bal bu ci pare na ci kon nag au moins nit ku franc la nekkul nit ku hypocrite baax na comme xarit comme jëlal câble baa ngi nii wax dëgg yàlla c'est que nit ñi dañuy bëgg a ànd mais dañ leen du bàyyi pour ñu ànd xam nga tey jii maam tey bu bëggee jubóog Mamy Cobra tey da ngay gis koo xam ne day ñëw di ko sullil xuloo baag di ko fàttali ak page yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci TikTok bi dañuy jël xuloo bi di dagg di dugal di jël li nga xam ne dafa passé ñuy dagg di dugal même diggante tutu asu ak jooju guloo tamit même diggante boobu tamit bëgg naa jàmm ñëwaat ci dellu si Casamance parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk pare na ci waa comme tey jii joojo mën na invité tutu mu invité ko restaurant mu ànd ak jëkkëram ñëw ñu toog en 4 moom tamit mu ànd ak jëkkëram àdduna amut solo parce que bu ngeen xoolee ci Eva yowee max ma laay sa yes biita damay nangu ndayu téléphone bi léegi nga dem tëddi laay sa yes chawmaay
yaa nga wàññi ko rek wala ma jël téléphone bi léegi sa naw la yëpp tëdd nañ nga mel ni xëf non kaay ma expliqué la xuloo yi day jeex de mais saytaane yi ñoo leen dul bàyyi tey maam bu paree nii tey ci xuloo bi dina gis koo xam ne dina ñëw ne ko kii de boo jubóoweeg moom ma bàyyi la kii lim la fi yàq kii lim la wax lépp yow sañ ngaa fàtte lii sañ ngaa fàtte laa bu ko defee kooku xolom jógaat noonu lay demee mami moom pare na moom ci xuloo bi bu yàgg mais dañoo war a fu ñu jógee sax xanaa maam daa fay ba ci diggante Fanta ak kii ak Maam Njaay dañ leen a jaxase mais ñoom ñaar tëbuñu rek am problème waaw dañ leen a jaxase parce que dañuy jël ay vocal di dékkalante moo tax nee naa vocal yii di dékkalante nii wala kuy def say vocal bu yeboon na nga assumer comme man moom lépp luñ dégg ci vocal man maa ko wax te tey man boo ñëwee di ma menacer yor naa say affaire ma ne la boo ma yoree soo ma ko joxee ma daqaar ndayam man tegal ko man sama bopp ndax man dawuma lool lu ma la wax ci kaw ci suuf boo ma ko laajee ci kaw ma wax ko parce que damay calculer li may wax bu baax a baax a baax fii ñi ma fi doon menacer yëpp naan ay vocal ba vocal yi génnee lan la ñuy wax mës na koo wax ci live bien calculé waaw je ne suis pas sainte fii ñëppay jëw fii ku wéet jëw damay topp kat damay kongo saa ba fu dara nekkul te man duma delloo avance boo ne ma waa yëg nga lii ma ne la nga ne man ma ne la yàlla baax na nga ne ma waa lii kii moom doy na wa man duma delloo avance dama naan la yow kon gis nga loolu nga ne ma ne la waa kon baax na man li nga gis teg man laa gis wax ba mu neex ñun ñëpp ay sénégalais lañ mais da ngay gis koo xam ne day jël di satal boppam naan moom dafa maanu bëgg laa tilimal fii ku wet jëw ñëppay jëw waaye man samay jëw dama koy assumer boo ne ma lii yaa ko ma ne la man man maa ko wax lu tax nga wax ma ko ma ne la baal ma tayu ma ko rab yee ñëwoon nga bëgg a insister ma ne la maa ñëpp ndayam dooma rey dooma fees yoroo sama dund boo ma bàyyi du ma wàññi dara waaw mais da ngeen a war a bàyyi nit ñi ñu ànd ci jàmm ngeen bàyyi nit ñi ñu ànd ci jàmm jaxase ay nit baaxul dem ci diw wax lii wiññeeku dem ci diw wax lee dem wax lee ñu rayante ku nekk di xëccoo ngeen jàpp Maam Njaay ku nekk di xëccoo ngeen mel ni kuy xëccoo di xëccoo ku nekk di xëcc place ku nekk di xëccoo place man dama jaxasoo mais Maam Njaay ak Mamy Cobra war nañoo mën a juboo wax dëgg yàlla yonent bi nag ay nit jote nañ fi lu fi gën a piir te teewul àndaat nañ xuloo mbalit la waaw te fii boo fàttalikoo rek mooy ñoom ñaar ñëpp ku si nekk wax nga sa moroom kii wax na même buñ mënta mel na ñu meloon tamit ñu àndandoo rek rafetal mu ngi noonu bu keneen amee lu muy cabaxal mu sànni ma bañ a diaboliser débat bi. mais yow rek su xanaa mënoo leen juboole comme xam nga leen ñoom ñaar ñëpp. non xam nga lan moo tax mënuma loolu. loolu man dama cee tuuti mënuma ko Mamy ak Maam Njaay il faut kilifa gu mag wax ci dox ci man mënuma leen a jubóole yàlla rek a ma tiim mais man moom Mamy Cobra man wax naa ceeg moom te Mamy Cobra est-ce que xam ngeen ne noonu la bëggee Maam Njaay barki Seydina Muhammad des fois bu gisee dara ci Maam Njaay damay woo ay waay yow kii man dama koo yërëm waarok si yow doo conseiller kii waaye léegi moom billaahi wallaahi wal kitaab bi tey laa koy doog a ŋaan heure bu gisee dara da ngay gis mu wooma waa roksu waa sa rakk ji doo ko yedd ay waa yow kii yow man yërëm naa ko de yow kii yow amul conseil de waa kii yow doo ko yedd waa kii doo wax ak moom lii billaahi mu ngi may dégg bu baax a baax su waxee rek ma ne ko waa amul benn problème dégg naa li nga wax amul problème mais Mamy Cobra day seetaan Maam Njaay heure bu ko gisee mu def dara damay woo man moom mu ngi may dégg bu baax wax dëgg yàlla heure bu ma ko waxee ma ne ko waa baax na amul benn problème léegi kon kay war nañu war a mën a jub dangaa xese bopp mais tuuti woo ci de parce que ñoom ñaar ñëpp la jox cër ñoom ñaar ñëpp la bëgg yaa na danga ci mais tuuti woo ci nag waa bigi kay mu ngi koy def te bigi moom loolu noonu muy def noonu rafet na
bigi kay bu amaatee ñaar ak ñett yu ko kii gën a poussé ñu juboo mais juboo bi moom boo bëggee dégg-dëgg affaire bi desut ci Mamy Cobra ci maam la des mais juboo bi moom man xam naa ne desul ci Mamy Cobra waaw. maam amul xol maam tamit amul xol. non ci maam la des te maam amul xol maam. saytaana yee ko bàyyiwul rek ñoo ko fi ñëw di ko fi fàttali naan ko lii ak lii mais moom buñ ko bàyyee rek ak sang froid wam moom kese saa ñu wax ko dara moom mën na juboo ak moom waaw. mën na juboo ak moom àdduna amul solo mais Mamy Cobra moom affaire bi non Fanta ak maam loolu moom bu ci kenn dugg loolu yoonu kenn nekku ci Fanta ak maam nee na ba ñuy ànd boobu kenn mënalul seen bopp ñii léegi nga seen leen ñu àndaat loolu amul problème non Fanta ak maam jaruñoo jubóole ñoom dañuy jubóole seen bopp ndax ñoom xuloowuñu ñoom ñaata yoon dañuy xuloo yàgg nañoo xuloo àndaat xuloo woon nañ xuloo bu yàgg a yàgg waxante fi lu nekk après ci lañ juboowaat kee jël doomam ndayale kee waaw kon kay bigi loolu noonu muy def rafet na bigi bi ngi laaj pour jubool c'est bien bigi ndeysaan nit ku baax la maam sànq nee na moom pare na si moo invité na ko nu ñëw waa kon kay jeex na xam nga man dama weex dunk man tey jii su ma ci duggee après wax ji day bari rek dañ may kii bàyyi leen ma rek ma toog li mu ngi noonu mais daal li ma ci sànni nii daal neex na ma tey jii bu ma ci duggee nii laay da ngay gis dëmm yi génn mbott yi génn yaa ngi dégg fako chéri yi génn ñëpp génn te fi mu toll nii rek man sama xol neexul déjà. dangay def mboolu ba xol bi neexulee rimus laay far ko ba pare. sama xol neexul je me sens pas bien. mu naan Jula tegal ma woyu mbëggeel waaye yow it waxal zaal bi mu tegal la woyu mbëggeel ba si yàgg mu ne ko tegal ma woyu gaaruwaale. ay woyu gaar te ba pare xam nga lu neex tey am na lu neex lu xew tey rimus dafa taf Aïcha mbulu dem taal dem taf miis non loolu tey bu. bon loolu gisuma ko loolu la def. loolu la def ba nga tafee Aïcha miis la dem taf. dafa taf miis. rimus tey épisode boobu rëcc na la tey dama doon saw. ko muñ ma ne Jula tegal ma woyu gaa mbëggeel ba si yàgg ne ko tegal ma woyu gaa. kii nee na kii loo koy def waa dëgg la man na yàlla dafa def ne man munuma genre ay tàllaay nii naan da ngay jubboole ay ni man munuma loolu. Rox. soo dégloo vocal appel Rox doo ko def appel. Rox def ko appel s'il te plaît def ko appel si suuf yow xam nga yow sa lépp si suuf la mën nga ko def si suuf def ko si suuf ñoom ñaar ñëpp rus nañ la te kenn ku nekk am nga si moom cër yaa ngi dégg ñoom ñaar ñëpp dañ la rus xam gis nga ñoom ñëpp ngi essayé muy dëgër mais yow yàlla mën na la teg loxo nga essayé ko rek mu jàll. su ma sañoon dangay woo kenn si suuf ba nga coupé ko nga woo keneen ki ba nga coupé après nga def li nga leen di door a boole appel nga boole leen appel loolu moom gëm naa ne boo si tegee loxo yow loo laal moo gën loo laalul boo si teg loxo yàlla si def. dinaa ko jéem a essayé léegi waaw dinaa ko jéem a essayé xëy na après. billaay boo si dugg yàlla di la si may nam. billaahi mën naa ko waat boo si dugg yàlla di la si may nam. non Mamy Cobra man xam naa ne man affaire bi man moom desul moom ci Mamy Cobra affaire bi kii rek moom moo ci des maam rek moom moo ci des maam rek lañ war a mën a waxal mu bàyyi mais Mamy moom pare na ci wax dëgg yàlla loolu moom xam naa ko. vocal yu aada tegoon rek nga xam ne kii dafa bëgg maam billaahi ñëpp loolu seet ne kii dafa bëgg maam. man de heure bu gisee kii day ñëw naan ma ay waay waa Rox yow doo wax sa rakk ji ay waay man dama koo yërëm moom xoolay ndeysaan yow ñu ko entouré waaye léegi lii nii nag ay waay waxal ak moom waxal lii de la may wax ma ne ko waa te moom te ndeysaan kat Mamy kat dafa jàpp ne maa ngi maam dañuy wax téléphone 24 heures sur 24 te maam Ndiaye ñaari yoon lañ mu sax téléphone xaw ma ñett yoon benn bi sama rakk bi amee problème la benn bi mooy Ablaye Gueye xaw ma ñaari yoon xaw ma ñetti yoon su ko defee man mën na ko waaw amul benn problème.
jàmm de. ah boo ko dëgg la defee ci suuf lendemain parce que gàmm woo leen ñun ñëpp ci kaw te waxtaanoo ak ñoom ci suuf tamit day metti il faut nga waxtaanoo ak ñoom ci suuf ba ñu d'accord yow nga doog a def sa kii mais munoo ñëw rek def sa live woo leen kii ñii ah sama genre gu seytaane dañuy téye ci kii de naan ko non bul dem lim la wax yëpp di ko fàttali yoo xam ne weesu na xuloo moom mbalil la rek. c'est que maam baax na trop mais benn nopp la maam benn nopp la c'est que dafa am ñoo xam ne boo leen di fréquenter dañ lay indil ay détails dañ lay ñu ngi koy woo sax gaa yaa ngi bind kaay wuy bigi mais nit mënoo jëlal nit décision ci kaw live dañ leen a war a woo ci suuf ba pare bañ juboo ci suuf ba pare ñu koy door a fësal ci kaw mais xamoo kenn ku nekk nu mu toogee nga ñëw rek nekk nee leen kaa leen juboo te xam nga xuloo bi dafa xawoon na metti tuuti mais li appel lañ ko waroon def ci suuf ba ñu juboo ba mu leer ni juboo nañ après ñu fësal ko ci kaw ñu def benn live invité leen loolu moo gënoon. ma dem mu ngi foofu ah kon ndel nga wuyu ajaratu riir xaaral leen ma dem kon wuyu ji foofu. waaw ok. kan moo ma wàcc na. xaaral ma dem toppal leen kaay. waa Jem. waaw tey nu la kaa bi rëcce. non rëccu ma di ban kaa. biir Rox war a dem topp ji. non suba ba tey maa ngi fii toog di fii laa toog de. moo tax man tëj naa fi sama téléphone sa dem sangu ji ñëwaat. instant yi kañ nag moom. waa Rimus. waaw. lépp kaa si suuf. te yow Rimus yow gisoo fendiwement bi ñu war laa muur nga sëyi. man de yow honorable ñëw na fi. déglu naa ko yow damaa kontaan alors yow xanaa xamoo yow benn jour. wax naa ko sama soxla wax naa ko sama soxla de. xanaa xamoo yow li la Abdou wax nga di ko weddi mën na nekk de TikTok bi ku ne fi nekk. 50 000 yi kan moo ko fi yéegalaat yow. ñeent 50 000. ko kii ma gis mi kii nii. ki topp bloqué naa ko kii daf ma yeb kii de daf may topp dama laajte naan ma yaa dugg sama kër ubbi sama armoire jël sa 50 000 fu ma fekk naan ma sama 50 000 yi muy sama 50 000 yan 50 000. fan laa duggee sa kër ak doo jàpp ci yàlla rek jox ko 50. waaye ban damaa dugg këram bay jël 50 000 foofu kii daf ma yeb fu ma fekk naan ma sama 50 000 Rimus delloo ma samay 50 000 yaa ubbi sama bataa sàcc asalaamaaleykum. waaleykum salaam. yéen tey rek naa lu neex allo. Rata xam nga kan la ni. Rimus xam nga kan moo lay topp nii. xam naa ko. set moo la di ñëwatu ko la. moom la. xam naa moom la di mooy def yi fu dof yi. góor jigéen dama koo sonnaloon di moo tax moom tamit fu ma fekk naan ma yaa dugg sama kër sàcc fa 50 000. fu mag mu taal vidéo ma ne ko kon kii doful dina jàpp ko day doflu. day doflu kay. topp ma rek ak coowu 50 000. Rimus doo ñu tegal lii Rox si wax kii nee na kaaw leen gaaw. waa aku Rimus Bambay tegal ñu. Rimus Bambay tegal ñu. DJ Bambay. DJ Rimus ma tegal la tuuti sama jëkkër bu ñëwee ma wax ngeen teg dégg ngeen. waa baax na. maam man dama ko yërëm waaye yow doo wax ak yow sa rakk ji ay waay yow lii kiiwul de lii ak lii. ma ne ko waa baax na dinaa wax ak moom parce que moom foog na ne ndeysaan man damay wax ak maam 24 heures sur 24. lu mu gis ci maam damay woo naan ma maam man dama ko yërëm waa maam ay waay waa maam amul entourage waa lii Rox est-ce que bu ko defee woon nii ak nii ak nii. mu ngi may dégg bu baax. waa loolu tey jii bu fekkoon bëggul maam Ndiaye mënoon na ko cee bañ a fekk. waaw kon nag na saytaane yi bàyyi. te maam Ndiaye xam naa ne xol bi dara newu ci mais nit ñi ñooy ñëw du ko fàttali ay dimbal gaaw yooyu noonu lay teewaat mais maam moom bu ko bàyyi pare na ci parce que xol bi du jàpp kon. dafa baax man dafa baax. te man du nettoyé. déedéet. bañ naka ba buy xooloog ne da lay artu di la artu xam nga artukat doo bëggul ay. dëgg la. digi nuyu naa la. ki bëgg ay a ngi nii moom xool ko. yaa kooku. non ki bëgg ay tuub na.
awa ama te xoolal fi mu toll nii jubóo bi ñu bëri bëgguñu ko. saytaane yi donc nuyu naa la sama mag ji. awa ama nuyu naa la sama rek di borom Pikine yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm baax yow na naka xale yi. xale yaa ngi nii ñu ngi ci jàmm borom France. baa ngi ci jàmm bu baax. sama rek di demoo France yor sa paaka di agressé ñoom Nicolas Sarkozy. teel a xëy guddee wàcc. ndeysaan yaay sama mag. mu ngi noonu. Big yaa ngi ci jàmm. jàmm. maa ngi nii rek awa ama gis naa la ngay sañse rek Paris. aywa sañse ma dara fii liggéey rek a fi am dox su xam na. maa ci xam dara. damaa gis léegi bi li ngay def geste bi nga nar a def. gis nga sénégalais. bëgguñu dama yàlla baat yenn sénégalais. bëgguñu jàmm. te boo leen toppee. yow dañuy yàq sa image. xam nga man damaa nekk Sénégal. di sonn ci ku ne. di dawal ku ne. waaye ci ñi ngay dawal. ñoo ñooy yàq sa image. parce que ñooy ëbbati kwaat suba def la loo xamante ne doo bëgg lu dul rey leen. maam sax dama ko bëgg parce que su ma waxee ci maam day mel ni lim nekk sama nit la moo tax. mais barki Serigne Babacar Si man Mamy Cobra mayu ma 100 francs du maam mais Mamy Cobra nit ku bëgg maam la te Mamy Cobra nit ku baax la. billaahi seytaane ñëw na seen diggante mais nit ku bëgg maam la barki Seydina Mohamed. waaye tey bu ma xuloo ak Mamy Cobra ba bëgg a ñëw tafa ci maam te yow ñëwoo pour defar dangaa ñëw pour yàq su ma xuloo ak maam dem ci Mamy Cobra yow ñëwoo pour defar dangaa ñëw pour yàq. su ma sañoon nag ñoom ñaar ñëpp ñu juboo nekk ci jàmm. képp koo xamante ne lu bon moo la taxoon a jug di nga def sa yu te tëdd. leen war de. nit ku baax la mais ni sama koy wax sax du dof la benn nopp la loo ko wax ci nit mu xulli bu bëgg daal di dëgg la te boo nekkee benn nopp dina ngay bëri ñooy joteel xolam rafet na alalam du ko boole kenn mais borom benn nopp la sax du dama koy wax France awa moom sa xarit bi moom dafa moo sikk moo nangam fekk xamuñu lu xew moo tax dama lay ñaan yàlla xoolal bi gis nga ci weeru gàmmu bii mais ba appel bi sottiwul sax doxal sa tàkk ba ñoom ñaar ñu nekk ci jàmm. billaay. man maa la ñaan soo paree nga tourné waat ci jàmm soo paree nga tourné waat ci jàmm boobu jaal càmm taalibe Sëriñ Babacar Si boobu moom maam ñu nekk ci jàmm. non foofu moom non foofu moom man jàpp ma ne Fanta Mboup ak Maam Ndiaye man bëgguma sax seen diggante nit ñi di ci wax parce que ñoom xuloowuñu. Fanta ak Maam Ndiaye xuloowuñu ku ci nekk dangaa bëgg sa morom. ñoom noonu la ñuy def day am benn instant mooy loolu mais bu ñuy juboo ñun ñii sax duñ ko yëg moo tax heure bu ñu jotee ma ne ñii de ku dugg ci seen diggante yow yaa ciy des ndax Maam Ndiaye dafa jël doomam ndayale ko Fanta. c'est que Fanta xam nga ban problème Fanta ndeysaan dafa bëgg maam ba fiir ci moom. merci maanaam dafa fiir. moom du bëgg kenn jege maam. dëgg la du ko bëgg ba dafa fiir ci moom. mais loolu sax amul problème loolu moom nekkul débat diggante maam. ak Fanta dañuy juboo. ndax Maam Ndiaye moom Fanta yàgg nañoo laale di juboo. dëgg la boobu parce que ba ñuy ànd boobu dara amul boobu dara xewul boobu millions yi ñëwagul dëkko yi ñëwagul dara daanoogul. dëgg la mais diggante maam ak Mamy Cobra moo gën a am importance. waaw même buñ dul mel sax nañu meloon rek mais ñu sekk jaamu juboo. dëgg la non dinañ ko melaat sax bu ñu juboowee dinañ ko melaat barke Seydina Mohamed mais Rox loolu moom dama lay ñaan maa leen ko ñaan ci barke Yonent bi lii nii bu leen sax dellu ginnaaw même bu live bi àttuwul sax dox leen ci ngeen wax ci man benn jour barke Khalifa Maye si Rox dama ne woon dama lay woo pour ñu waxtaan ci mais dama lay ñaan rek ñu ngeen ci mën rek def leen ñu bàyyi jaxase bi bàyyi ruutaroo bi xam nga mu ne barke Seydina Mohamed man awaama bu dee wax dëgg ak dëgg mooy tax ma bëri soir kon dinaa bëri soir ba keroog may dee bisu ma naree fen yàlla na ma yàlla lakk bisu ma naree al yëpp te xam nga fen sax noppalewul ndax lu métti métti da ngay feeñee da ngay neex la teel mais suba da ngay métti le barke Seydina waaw nañ nekk ci am àdduna amul solo dee gi bëri na foofu ci émission bii nga war a xam ne àdduna amul benn solo tey su maam deewoon Mamy Cobra moo fay jiitu tey su Mamy Cobra jiitu deewoon maam moo fay jiitu nañu rafetal ba àdduna amul benn solo yàlla nga ñi war a dee ngi dee ñi yàlla war a weer yàlla leen di weer kon nañu rafetal suñu jikko yi
man daal loolu la amoon pour wax Rox maa ngi wàcc suba damay liggéey. merci beaucoup Awa Ama yàlla na ngeen déggoo dégg nga Rox. waa amul problème waa Biggi man nañ déggoo sama mag ren. mu ngi noonu. Biggi man tamit mën naa wàcc nga jël ñeneen. wala. waaw ma toog waaw baax na. bëgg a topp kaa man daal damaa jaxasoo naa waaru naa fi mu toll nii ñu ngi ñaan yàlla jubbu bi bañ a am bu ko defee tendance bi di dem bu kii langue màgg tubaarikàlla màggalu Kazu Rajab fii ke màgg langue fee ñu naan Thiès jël na première ñee naan Pikine 2. waaw loolu lañ bëgg. loolu lañ bëgg fi mu toll bëgguñu juboo bi am de ñu ngi ñaan di wér pour mu échec waaye yàlla bëri na sutura. man de koo invité mu bañ. Aji Maas jël naa ko mu bañ. Mami Cobra yi war a yeeg maam Ndiaye aussi pareil ñoom ñaar ñoom ku nekk ngi fi. yéen xaar leen. waaw même tam boo jógee tam ci boobu tamit bëgg naa nga dox ci diggante Joojo Buloo ak Tutu Asi sax waaw Joojo Buloo